وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكر وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكر وجهت كلي بحمد وشكر bismillah barkib Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou Serigne Saliou Khadim Rasoul jërëjëf mbokki internet yu F3S TV yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel fondation Sopp Serigne Saliou ci sunu chaîne bii di F3S TV la chaîne des Salihou et des Salihat ñu ngi fii ci jumaay Touba ci ni ñu ko defee chaque dimanche ci liggéey bi nga xam ne ni waa Xidmatul Xadim ñoo ñu jox ndigal ñu àndee ko ak ñoom muy nettoyer jumaay Touba chaque dimanche. tey nag fondation Sopp Serigne Saliou ci njiital jëwriñ Serigne Modou Karasi la def acte bu am solo muy dajale ay fàgguteef yoo xam ne ni lu mel ne ay bale ay peel ay serpillère ak siwo ak ay peel ngir jox ko waa Xidmatul Xadim ngir teg loxo ci liggéey bi nga xam ne ni moom lañu ko àndee kon nees tuuti rek dañuy jox kaddu jëwriñ Matar mu wax li nga xam ne nii wala boog mu sànni kaddu ci li nga xam ne ni moom la waa fondation Sopp Serigne Saliou def bismillah. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barakati xaadim rasul asalaamaaleykum mbooloo mi seetaan ak déglu émission seen mag bi di seenu saalihaat bi ñoo leen nuyu ci turu Serigne Fallou Mbacke mi ngi te liggéey bi ak ci turu mboolem jëwri ñi àndal liggéey bi muy sëñ Saliou Niang ak sëñ Mori Thiam ak sëñ Modou Mbacke di sant yàlla bu baax nag ci acte bu rafet bii ndaxte Serigne Touba moom léppam sotti na kon nag bu ay nit jaayantee di liggéey Serigne Touba ci jumaa ji te ñun ñëpp ñu ay murit bokk ay bëgg-bëgg ba su ñu koy laxasoo ba na ànd liggéey li war mooy mu sell rek te rafet diir bi ànd gi ba léegi nit ñu ngi ànd gi ànd bu rafet ànd bu jub ànd bu neex a wane ba tax na ngeen jël seenu ñaq jël seen addiya jënde ko ay bale ak sarpeer ak ay rado ngir andi ko ci jumaa ji boole ko ci liggéey si Tuubaa bi loolu mooy yëf murit ndax murit ñett la am xolam poosam dooleem joxe ngeen seen xol moo tax dimanche bi na ngeen di teew joxe ngeen seen doole dimanche bi na ngeen teew joxe ngeen seen doole dimanche bi ngeen teew ak matériel kon ñun amuñu dul sant ak gërëm di wax ne daal ki tax ngeen di jëf xam na ko yàlla na ko nangu yàlla na ko ful ñu bokk ñun ñëpp jumaa daal mu ngi nii jumaa ji moom borom moo waxoon ne ku ci feeñ ba faaw nit nag mën naa yor ay milliards yor lu ne bëgg fee jëf te du fi jëf ndax borom da koo aaral boppam bu fekkoon ne ku mu neex def rek kon jumaa ji wees na fii waaye nag la fiy dugg borom da koy tànn da koy segg da koy bees da koy tame ngir bu duggee mën na lew ndax daayira yi bari na ci tubaale daayira yi bari na lool association yi bari na lool ku ci ne am nga foo jëm am nga loo bëgg a def am nga looy def waaye liggéey si jumaa ji moom ñi ko bëgg bari na lool de waaye ñi ko am ñu néew la ndax dimanche bi ngeen jël nii bokk na ci bis yi gën a metti ndax day bis siyaare ñu ëpp ci réew mi fii dañuy dimanche Sëriñ Tuubaa te du teew ngeen bàyyi seen lépp jaayante Sëriñ Tuubaa jumaa gi set di xeeñ lu neex
di ànd ak dal ngeen am nag nit ñu neex amal nag ndaxte fekkoon na ñi ngeen amal la muy xelu jigéen yi mel na neen ba léegi ànd bi sooxe na waaye gis ñu ci lu pësteef ak fulla ak fayda ak xam leen bëgg kon nag ki tax ñu def ñun xam nan suñu tubaab xam ne lépp yaa ma nangu lépp ndax moo waxoon ne ñi nga xam ne ñoo may liggéeyal ëllëg mal xiyaam bu ndee woote bu ne ay lu ahlu xidma danañ xam ne ñëwul suñu mooy ñun ñii tey xam ne ëllëg mal xiyaam jigéen ñi xuru xiin yi seen cal ya ñëpp xam ne mooy ñi balekat jumaa ci bokk xóorul ma xóori xam suma saaj ñi bale jumaa yi duñ joxe can ñeel waa xuru ay ni kon ñun gëm nañ ne ñun suñu kër ci àjjana xéw li fa nekk ñun leen doon yàlla na yàlla dagale suñu kër jege ci àjjana ñun jege ay xol ci liggéey suñu tubaab bi yàlla nangul ñu liggéey bi fulal ñu ko te defe ak dégg ñu xam ne yàgg àggal fa te ñun ñëpp suñu maam ceddo ya yu njëkk yaa njëkk liggéey bi li suñu xam nañ ci yàlla na yàlla defal tawféex defal ñu manoore ba liggéey bi ñu sumb mu àgg te duñu gis suñu bopp may appel ñëpp nag lii moom ñëpp ci mën a bokk bu fekkee mënoo teew dimanche tamit bokk saalixaat man ngaa jox njëgu bale bu fekkee mënoo bale si tamit mënoo jox njëgu bale tamit man ngaa bale si liggéey bi nag ñun ñëpp xam na ne ñëpp jàpp na noonu saalixaat bu ñëwee lépp soppeeku ndax dama jàpp ne sëñ Saliou mi ñu joxoon ndigal li ba ñëw ñu ñëwaat ci biir ndigal li day gën a yaatu te suñu xol seen dimanche wax suñu xel dañ trop mu caa mi am na yéen sax su mu séeri ki jëf yoo xam ne nii ak mel yoo xam ne nii dañuy bégloo yaa yàlla nangu te dimbali ñu te aar ñu jaay rasul salaam wasalaamaaleykum wa barakatuh. jërëjëf ñoo ngi rafetlu kàddu yu baax a baax kon dañuy jël rek ki nga xam ne mooy jëwriñu fondation Sopp Serigne Saliou zone Baol muy jëwriñ Serigne Modou Kara Sylla moom mi nga xam ne ni moo initié lii nii ginnaaw bu li amee ci loxoom la jaar mën naa ne xalaat bu njëkk bi ci moom la jaar kon jëwriñ ban yëg-yëg ngam ak lan moo sabab jëf ji nii. di santaat Serigne Saliou rek di santaat Serigne Saliou bu baax waaw di nuyu sama kilifa yi fi teew waa Muxaddamatul Xidma bi yëpp di sant waa fondation Sopp Serigne Saliou tey wax ne daanaka li ci jaroon wax lu ci bari wax nga ko waaye suñ mataarit matale na lépp kon li nga xam ne nii mooy jëf ji ñu fi andi kat daanaka lii rek la ñu Serigne Cheikh jàngal tey moom la ñu àndeek moom mooy waxtu wu ci nekk di jël jëf di ko yóbbu foo xam ne nii fa la jëf yayoo ndax kat mënuñu fi andi loo xam ne nii nit andiwu ko fi te duñ fi andi luñ fi fekkut kon yaakaar naa tey buñ fi andee lii nii day loo xam ne nii ab soññee la ci jëmm yi ñu àndal. kon képp koo xam ne ni sëriñ bi dogal na ni yaa ngi ci biir fondation Sopp Serigne Saliou na nga xam ne nii ñu ko doxalee tey waa zone 6 bi yëpp génn ñëw def mbale mi nii mu amee nii ngir yàlla ak jëmmi Serigne Touba bis bu ci nekk dimanche bu ne na ku nekk dagg say nelaw dagg say yitte ñëw ñu àndee ko lii mënuñu koo def ba jariñ sëriñ bi ñun rek ñoo ciy jariñu kon jariñu giñ ciy jariñu képp ku ci nekk ci ñun na ngay jariñ sa bopp di jariñ ki nga àndal ki ngay àndal nag ni nga koy jariñee mooy waxtu wu nekk nga koy fàttali liggéey bi mënuñu fee am liggéey bu ëpp liggéey bii nii liggéeyal Serigne Touba ku nekk bëgg na ko waaye du ku nekk koy def ku nekk bëgg ngaa liggéeyal Serigne Touba waaye du ku nekk koy def ku nekk xam na ne dugg ci jumaa ji yombut waxuma laa dugg fi di fi xidma kon bu ñu amee tawféex jooju nañ ko fonk te wañ ko yemaleeg daray àdduna nañu fonkaat liggéey bi te xool niñ fiy ñëwee ak niñ fiy doxee waxtu wu ci nekk nañu xool ne saa bu ñu nekkee ci liggéey bi nit a ngi ñuy xool pour roy ci ñun nit a ngi ñuy xool pour yóbbul ñu nit a ngi ñuy xool ba xam lan mooy suñu doxin kon bu ñu ñëwee nañu ànd ak doxin woo xam ne nii waxtu wu nekk nit dina ko xool mën a roy ci ñun maa ngi tuub ci kàddu yi tey santaat sëriñ bi waaw. jërëjëf.